lan mooy muñ lan mooy muñ muñ mooy ci cosaan ci lam yi arab ay asabru alxabs mooy téye benn mbir moo tax ñuy wax ni maata fulaanun sabran diw de dee na fekk ñu tëj ko ñu téye nañ ko tëj ko kon ñu ne maata ibnu taymiya sabran ibnu taymiya ba muy gaañu dañ ko tëj ci kaso waaye ci lislaam buñ ne lan mooy sabr ibnul qayyim day waxoo ci am solo ci lan mooy sabr lan mooy muñ mu ne xuluqun faadil yaxmilu ala fiili ma yujmalu wa yuxsanu allahu akbar lii mooy afdal taarif mu ne xuluqun faadil jukko ju màggala gu tedd yaxmilu boo xamante ni dalay yóbbee ala fiili ma yujmalu wa yaxsunu ci lu rafet te baax jukko la gu màgg gu tedd bi lay yóbbee boo ko amee da lay yóbbee nga def lu rafet te baax leer na te mbokk jullit ñi lii mooy sabar nag lii mooy muñ nag mbokk jullit ñi balaa ñuy dem dafa nekk day am ci ad-darra wa sarra day nekk mooy mbir yu weex yi musiba yi tolof yi fitna yi yooyu dañuy muñ dañoo war a muñ ci yu ni mel waaye même yu neexi xéwal yi dañ ko war a muñ moo tax kenn ci saxaaba yi bu ma juumul Abu Darda day wax ni ibtulina Abu Darda day wax ni ibtulina بالضراء فصبرنا وابتلينا بالسراء فلم نصبر Abu Darda mu ne yàlla dafa ñoo nattoo xat-xat yi yu métti yi xiif sonn ñàkk ñu muñ li tax ñu muñ ndax li lay poussé nga muñ ñëw na mu ngi fi xam nga boo amul looy lekk xiif moo fi des da nga sës da ngay muñ mu ne wabtulina bi sarra waaye nag ba mbiri neexee aduna yaatu muñu suñu nag falam lan mooy muñ ci sarra dina ñëw ci kalam bu ñu wax muñ ci yu neexee bu ñu wax ci ashukr néew na koo xamante ni wubbil nañ ko waxane xewali mu muñ mooy mu téye bakkanam beddu watatu dem ci yoo xamante ni naqari na yàlla neexul yàlla néew na lool kon boog muñ day nekk ci yu neex yi waaye day nekk ci yoo xamante ni wex na boroom xam-xam yi ci cosaan wala ci lu ëpp bu ñuy xaaj muñ dañ naan ñetti xaaj la leer na de mbokk jullit wi la as-sabru ala taatillah mooy muñ ca jafe ndigalu yàlla yi muñ ca lan jafe santaane yàlla yi waaw laaj bi sampu fii ela sow ñu bañ a nelaw mooy li tax lan moo la war a yóbbee yow li tax ngay muñ li tax ñu soxla muñ ci jafe ndigalu yàlla yi leer na de laaj bi ne hélas li tax nga soxla muñ ci lan ci jafe ndigalu yàlla yi boroom xam-xam yi ñu ne li tax nit ki soxla mooy julli bi woor bi jàng xam-xam toog ci jotaayu xam-xam ak yu ni mel yooyu dafa laaj muñ li tax ñu soxla lool ñu ne yonante mooy li yonante waxoon ci xadis xuffatil janna bil makaari mooy ne ajjana dañ ko waralee ak lan mbir yi nga xamante ni makaari bakken buggu ko mbir yi nga xamante ni bakken buggu ko dafa jafe ci bakken toog nii di jàng xam-xam am na ñoo xamante ni tey ji boo leen fi indi woon 15 minutes rek ñu toog fi day métti ci ñoom waaye mën nañ fi jóge toog 2 heures de temps ci bëre am na ñoo xamante ni bu ñëwoon tey jii
toog 15 minutes nga naan leen Ibn Baz nee na waxumal sa yàlla nee na yonent bi nee na Ibn Baz li la bind ci téere day diis ci ñoom boo toogee tey jii ngay wax 2 heures de temps ci Messi nee na ci benn interview bi mu amoon ak France Football nii dañuy toog wa hakada leer na de mbokk jullit ñi donc as-sabru ala taatillah li tax xuffatil janna bil makaari ndax lii di àjjana yoon wi la ci yóbbu dañ ko war a lekk lan mbir yoo xam ne dafa metti ba ñaareel bi mooy as-sabru an maasiyatillah muñ ba bàyyi nag mooy yàlla bàyyi lan mbokk jullit wi de mooy yàlla li tax nga soxla muñ teewu ba doo mooy yàlla ndax yonenti wax jum wax xuffati naar bi shahawaat ndax lii di safara dañ ko wëraleeg ay bànneexu bakken ay mbir yu neex ba nga xamante ni da nga war a xeex ak sa bakken boobee beetu watatu jëm ca mbir yooyu ndax aw ci mbir yooyu wala jëm ci mbir yooyu mu ko yóbba tabbi lii di safara ñetteel bi mooy lan as-sabru ala aqdaarillahi muñ nag ca ndogalu yàlla yi mooy ndogal bu neex wala bu naqari waaye lu ëpp borom xam-xam bu ñuy wax fii ñu tinam aqdaarullah al mu'lima yi naqari nga muñ ca loole yii mooy xaaju muñ yi nga xam borom xam dañ ko wax lu bëri comme ni ma la ko waxee Ibnul Qayyim indi beneen xaaj benn bi mu ne mooy as-sabru billahi lii mu ngi ci madarik as-sabru billah lan mooy nga muñ fekk ba ngay muñ yaa ngi dimbali ko yàlla ci muñ wi mooy yaa ngi sukkandiku ci yàlla ngir mën a muñ mu ne luy wane loole yàlla li mu wax ci aaxir nax wasbir wa ma sabruka illa billah wasbir yonent bi lay waxal ak xeetu yonent bi wasbir muñal yow Muhammad salawatu rabbi wa sallam walakin nag na nga xam wa ma sabruka sa muñ boobee mënut a nekk lu dul ni yàlla moo la dimbali illa ida sabbaraka allah munoo muñ lu dul bu lee yàlla muñ loo kon lu muy wax rek tey jii boo taxawee ci sàpp bi di julli man alladi aqaamaka huna kan moo la taxawal fii sa bopp abadan yàlla ida sumta man alladi waffaqaka li sawm boo waree kan moo la may tawfiq dimbali la ba nga woor allah ida loo def xamal ni yàlla moo la ko def moo tax munoo sant yàlla sant goo xamante ni day motale ba fay ko li mu la defal abadan moo tax ci manzilati tawba fii indiwu ko fii defe na tawba Ibnul Qayyim day wax ni tawbatul abd mahfuufa bi tawbatayni min allah tuub di nga tuub dem nga def am ñombe naan sàngara wala sos wala wuruj wala ci bàkkaar yi jékki-jékki tuub ne astaghfirullah wala nga tuub daal tuub boobee jaam bi taxawee tuub boobee laata muy tuub yàlla moo ko may mu tuub mooy nan yàlla moo ko may tawfiq taaba allah alayhi fa taaba moo ni yàlla moo ko may tawfiq ndaxte ñaata nit ñoo def ñombe bu ni mel seen xel sax xalaatul ñu tuub kon boog yàlla moo la may nga tuub ba mu la mayee tawfiq boobe ci nga tuub ba nga tuubee mu nangu sa tuub boobee taaba allahu alayhim li yatuubu moo ni yàlla moo leen may tawfiq ci tawba boobee ci tuub boobee ngeen ñu tuub mu nangu seen tuub boobu leer na de mbokk jullit ñi idan xaaj bu jiitu mooy asabru billah nga muñ waaye nag mustainan billah nga fekk nga sukkandiku ci yàlla dimbali ko yàlla ngir mu dimbali la mañ la lu wolof di wax xolub muñ ndax yàlla bu la may loolu doo mën a muñ muy benn ñaareel mooy asabru lillahi
mooy nga muñ nag ngir yàlla kot lan moo tax nga muñ ndax nit ñi ne law la cam aka dëgër aka wala da nga muñ ngir am law la catu yàlla ngir am payoru yàlla mu ñaareel bi ñetteel bi nag mu ne ñetteel wii ñu nar a tudd mu ne hada sabru siddiqin loolu ibnu qayyim ibnu taymiya ma ko ñetteel bi mu ne mooy mooy muñu as-siddiqin xam nga siddiqin mooy ña dëggu mooy martaba bi topp ca martaba yonent bu gën a mag bu jullit mën a yegg ku nekkul yonent martaba bu gën a mag bi nga mën a yegg mooy martaba boobe mooy as-siddiqiya kon lu waa ji waxoon Ibnu Baas rek Ibnu Baas dafa ñëw ne ko dama gént Ibnu Baas moo koy wax de Ibnu Baas moo ko ñëw ne kenn ci taalibe mi la mais yàlla da ko may mu mën firi gént Ibnu Baas nee na dafa gént da ko wax ni dama gént Ibnu Baas moo koy nettali taalibe bi ne ko dama gént mag yonant bi ñu nekk jabalu Uhud mooy montagne bi nekk fële ca Medina mu ne yonant bi ne ko nañu dem julli ci jàkkam yonent wax Ibnu Baaz salawaatu rabbi wa salaam ci gént la ne ko nañu dem julli Ibnu Baaz laaj taalibe boobu taalibeem la kenn ci ndongo mi la ku mën a firi gént ne ko loolu lu muy tekki kooku ne ko loolu lu muy tekki mu ne in sadaqati ruya bu nekkee ne ruya boobee gént boobee dëgg la sa tablugu manzilata siddiqiya mooy di nga yegg ci manzila bu ñu tuddee as-siddiqiya ba mu waxee loolu mu ne taalibe koy nett lii de mu ne Ibnu Baas ne nii xutra mooy waa Arabie Saoudite kaale bu xonk boobee am lu weex bu ñuy sol am xonk bu weex chimar mooy bu am bu weex beeg bu kii mu ne mu fa nazzalaha mu wàccee ko nii muy jooy Ibnu Baas ne ko bu ko wax kenn ba mu gaañoo la ko wax donc mooy manzila bu gën a mag siddiqiya Ibnu Taymiya mu ne nag as-sabru ma Allah mooy loolu mooy lan mu ne mooy muñu as-siddiqin mooy lan mu ne mooy lan an taduura maa rakaib al-ubudiyya mooy ni yow da ngay topp rek li yàlla bëgg mooy fa yàlla bëgg nga nekk ak li mu bëgg nga nekk ak nga meloo ko nga topp ko yow sa coobare day topp sa bëgg-bëgg day topp bëgg-bëggu yàlla subhanahu wa taala bu nekkee ni yàlla bëgg na jamono julli la mu bëgg julli ñi taxaw ci sàppe julli yow fa ngay nekk jamono jàng xam-xam yaa ngi foofu jamono jihaad yaa ngi foofu jamono dépensé yaa ngi foofu jamono mu ngoog an taduura yow da ngay wër rek maa rakaibul ubudiyya lii mooy sabru as-siddiqin ndax ñenn ci jaam yi dañoo nekk tëju ci yenn façon jaamu yàlla yi rek da ngay gis ni moom ci zikr macha allah boo ko génnee ci zikr ñëw ci majlisu ilm day mel ni loolu dootul ibada du ci yëg dara keneen nga gis ko ci talabul ilm boo ko génnee ci talabul ilm buy julli du yëg dara lakin loolu la borom xam tuddee al abd al muqayyad kooku jaam bu tënku la waaye nag al ubudiyya al xaqa dëgg-dëgg jaamu yàlla mooy al mutlaqa boobu dañ ko boyal dañ koy gis ca maa zakirin ñi tudd yàlla maa al musallin ñiy julli maa tullab al ilm ñiy jàng xam-xam maa al mujahidin hakada ndax moom muraadu nafsihi taabi li muraadillahi jalla wa ala ndax bëgg-bëggalu bakkanam dafay topp la yàlla bëgg leer na de mbokku jullit ni